asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci seen chaîne bu muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara ci ajuma ji di leen wax aljuma mubaraka comme niñ koy ànd ak yéen ajuma ju ne ci ay tegtal ñu jàpp ne yu am solo lay doon te yu yomb def lay doon incha allah te li ci gën a bari ñu koy jëlee tibbe ci alxuraanu karim tey nag tegtal biñ leen bëgg a indil mooy lu mel ni bayre place moo xam kuy jaay la moo xam ouvrier boobu palaasam la ak bu mën a doon menuisier mécanicien tôlier wa ila axirihi ak place bu mën a doon nga bëgg am ci bayre nit ñi wut si la loolu nag lu am solo la ci képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci dara bëgg ak njarte wala bëgg bokk nit ñi dëgmal la bi ab tegtal la ci boo xam ne bu am solo la te mel na ni xañ na bari na loo koy romb muy aay bi nga xam ne moo mujj ci suratul Fath muy aaye bu am solo te mooy jeexantalu laaya ba te mooy muhammadun rasulullah wallazina maahu ashiddaun ala alkufar ruhamaau baynahum taraahum wala tareehum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min asari sujud dalika mathaluhum fi tawrat wa mathaluhum fi linjil ka zar'in axraja shat'ahu fa aadarahu fastaxlaza fastawa ala suuqihi yucjibu zurraa liyagiza bihum alkuffar wa'ada allahu allazina amanu wa amilu salihati minhum magfiratan wa ajran azima aaya bu màgg la te suñ borom di ci tudd melow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaayam yi di ci tudd tawraat ak injil ak ni muy defar gàncax gi ak fi mu mujj ak ay kiimaanam te boo xoolee miim yi 20 miim la ak benn su ma juumut 21 su ko defee nag miim yooyu booy bind miim yooyu ngay ubbi boo ko ubbee boo jëlee sooratu sharhi muy alam nasr bam jeex moom it boo ko xoolee 20 baat la ak benn yaa ngi tàmbulee ci alam nashra laka sadrak wa wada'na anka wizraka allazi anqada zahraka wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusran fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab muy 20 baat ak benn noonu nga koy dugale ci miim yi laaye ji ba mu jeex bu ko defee nag bu dee place danga ciy bind lu mat ñeenti téere nga xam ne ci koñ bu nekk nga koy def nga wut lu ñuy tuddee sañceer waaye nag sañceer gu gëlëm mooy sañceer goo xam ne da ngay dem fekk mu sax ci ak jaañ sañceer ñaare du sax ci ak jaañ waaye bu saxee ci ak jaañ rek loolu la war a tudde ko sañceer gu gëlëm ñuy jaay garab am nañ ko wala bokk am na ñu la ko mën a wutal ci àll bi boo ko defee nag loolu ngay am bant bu nekk téere bu ne nga boole ko bant boobu nga def ko ci ñeent koñ yi bayre bu am solo la te dana dundal barab dana ñoddi aw nit bu baax a baax nanga ko fonk bokk na ci liñ jarbu ma lay fàttali rek lépp loo xam ne jox nañ la ko ci suñuy vidéo wala nga topp ñu ci YouTube bi loola luñ jarbu la te lu wér la ñaare boo ko defee danga ko gis incha allah ndax ñun duñ joxe loo xam ne baaxut duñ xalaat rek wala tëb rek di joxe lu ñuy joxe lu ne dañuy jàpp ne dana la amal njariñ incha allah ñu jox la ko kon loolu bokk na ci liñ lay fàttali kon mbokk yi loolu leen indiloon tey ji doon leen ko ziyaara ci ajuma ji di leen wax aljuma mubaraka ngay wéy di abonné ci chaîne bi di ko tasaare ndax bokk na ci lu ko yëkkati ak lu ko